duñ ma fa fekk bañal jaara til say tànk ba mu dëgër góor bu ñëw naan la non dama laa jàppale bas dafa doome raame bas baaxul moo gën a pire bas bépp góor bu ñëw ci yow di xas bas kookooy gën a doome raam bas ndax bëggul lu dul ñam la xemmem la nii def xaar ba nga divorcé nu dugal bi ñam la wër naan ñam naa booy bi du dara xale bi du dara sa réputation yàpp ku la bëgg alxayri ngeen ànd ngeen ñamante si mu légal ku la bëggul joxe alxayri nag nga ne ko génnal sama kër te bu fi ñëwati di biisuñ daggana di wax biisu confrontation ñetti weer doy na buñ ko defee 3 mois takkoo ma bloqué sa numéro ndax man doo ñëw di yàq sama énergie pour rien vraiment 3 mois góor ma takkoo ma ne toog sa kër bu ñëwati keneen au suivant jigéen da ngay am fulla lan mooy ndeyu góor di ñëw sa kër di fa fanaan di fa yendal ngeen nekk te du takku la pour la donc jaara fais attention très attention ndax coow bii képp ku la xamul woon xam na la képp ku la déggutoon dégg na la te góor ñi dañoo am faiblesse jigéen ju xees bu am forme bu am taat man sama téléphone a ngi nii ku ma woo ma bloqué la damaa ragal li Adji Mass di wax damaa ragal parce que taat yi ma yor taat yu rëy moom boo ko amee ci réew mi tu n'es pas en sécurité ta paix est menacée dinañ def tout pour tëdd ak yow dinañ la fekk ca bureau ba bokk ak yow ay projet indi ay terrain jaaye la ko moins cher dinañ def tout pour ñam la rek buñ la ñamee bu pare ñu nekk fanaan la non tu sais toi et moi on n'a pas la même façon de voir les choses et puis